dama koy yedd en tant que mag duma ko xas et comme li nga wax rek lépp ci entourage bi la donc tey bu ñu amee ñu ci blâmer xëy na entourage am la ndax nit bibiche da ngay roy ci ñu baax da ngay xool ci ñu baax xool lu baax di def lu baax donc xale bu ndaw nga amagoo dara gisagoo dara te dundagoo dara te àdduna bi dafa gudd tànk ëllëg incha allah dafa mat a sóoraale gis nga sa yaay ji gaañu ni mii dee koy julli di ko ñaanal bu baax a baax a baax te lépp loo xam ne ba muy dund bugg ko woon bul bàyyi ba léegi di ko def ndax yow moom mi ngi lay gis te yow gisoo ko donc ñaanal ko del julli heure boo toogee sa xol metti del julli gis nga succès mag ñi sax antanuñu ko dañuy góorgóorlu nii rek de ñun sax antanuñu ko donc bàyyil xel bu baax yi ngay sol bàyyil xel bu baax yi ngay def bàyyil xel parole yi ngay woy parce que ëllëg di nga ko rëccu de di nga ko rëccu torop xamagul donc xale la et voilà ñoo ngi lay massawu parce que wax yi metti na wax ju bëri ji ñi wax jigul bant sax waxuma laak nit donc bàyyil xel loolu noonu ñun ñi lay conseillé nii dañuy déglu te di def lu baax